dilen jox rendez-vous nak le 12 fan la ñu nécessaire kan moko wote Aladji Alsane Mbaye mang ci wo ñepp di ci wo askanu ngawlo di ci wo ñepp di len wax nañu téwal Alsane Mbaye wax jambar na machallah jere jef assalamu alaykum man khadifay doomu ci sky ma ñew fi ci panel bi kan mo wote Aladji Alsane Mbaye mu bax ni tubar fa kal boole nak kadior ak bawal kenn desul ben ndanan meru kon nak ma ngi wo sama mbokki artiste yi sunu mbokki ndanan yi ñu ñew japp ci bis bi le 12 du yomb fi ci CSS inshallah jere jef bon salam alaykoum wa senegal man la abdourache chanteur auteur compositeur amna lu xew lan mo xew panal fi ci dakar kan mo koy def Aladji Alsane Mbaye di ci wo senegal gep ak diaspora bi yep man abdourache le 12 ma ngi fi ci CSS and ak Aladji Alsane Mbaye ci panal Wow. Yeah.
question. Waouh, salam, salam, gaïa. Bisous, ma d'abord, quand moi, je suis mon papa Aladji Alsan Mbaye. Le 12, fiti 6, qu'on a ramené la fiti 6, grand, ben là. Gaï, boulet, faut tenir, dit, mon papa, n'a pas de bari bari. Mang tibi, aïta gaï, one love. Bonne douce, Inch'Allah. Salam alaikum, wa tenge, wa bani. Je suis un peu plus de temps. Assalamu alaykum wa Sénégal, assalamu alaykum Adina. Ah, bo le gissé nak li nak lika waral moy suñu papa Alsan Mbaye bi nga xamanteni foko nat suñu nanan rek wessu nako. Mo am nak bes bu reuy inshallah le 12 fi ci foire bi. Inshallah ci ses nak ñepp wadjal nit ñi sol seeni falman def grand bu yi man Fall Ndiaye jige ba département de fisc barni don domi sino wad fa yi petit griot kon nak ma ngi ci bir gay bu ko kenn tardé wa ko deglu ñuy wajjal goudi Alsan Mbaye le 12 genn fexete ba décrocher ko ba andi ko wa mais cela contane rek parce que ginnaw biñu santé yalla julit sayyidina mohammed gëm suñu wajjo dañu am suñu nawlé moy suñu bok mais attends oh tay ak ada boy bi nga xamanteni def na hit bu exploser bo xamanteni sénégal ak aduna bi yépp ñu ngi koy ciow tay nga andi ko tay ñuy wajjal goudi Alsan Mbaye le 12 cela ba ngi lay nuyu Inch'Allah, di contane ci yow di contane ci képp ko xamné rek ya nga jappalé Aladji Alsan Mbaye ndax Alsan dafa nek nit ku bax vraiment def projet wu reuy di ndaxnan nak ta kenn dotu ko laccé ci aduna bi machallah projet bi mu def nak teju ko te ñun duñ ko ko tejal li mu def woté penal wo ci ndaxnan yépp wo ci nawlé yépp xalé bi da ci bokk ta ku ci bokk ku bokk ci gëtt gi nak nan ci méw mi xalé bi mo way gulu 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 machallah man bima koy dogu deug tass fat la ko tégon mais ndekete mom kenn dakko Sénégal motax bimu motax ma bëgg mo bokk ci projet bi di wax dina le 12 inshallah Sénégal gëp ñu lay xarti penal solo sa grand bu rafet ñew ndax Aladji Alsan ku ko lebal mu fay la gor la garmi la nit ñi na contane ci yow ñu lay bayyi xel baax yalla na yalla barke sa yoon Aladji Aladji Alsan Mbaye Jiringone sambo jiringone tay ma wayda say mamami bour lañ Aladji Alsan Mbaye maka bo fa de me dañ lay soppi sa tour nala Aladji Alsan Mbaye Alsan borom biye makay yaangi non borom kere ak auto yi dekkal nga panal be Alsan Salam salam aduna ah man ada boy borom gulu gulu kep ku may beugé kep ku may ziar sénégalais yek aduna man li ni ziar len wax le 12 ah xew xew bu mag baangi nonu fi lay xewé ci success kenn du ko tardé ma ngi fo Alsan Mbaye sama papa ji borom événement bu mag kenn du la wax le 12 dal dina tang jeur dina metti kon gaay joko dégalo wallo jeureje machallah tabarakallah lu xew ñu nekk daan xewle tabarakallah ta bu xewle dekk bi yeug borom le 12 tabarakallah octobre Aladji Alsan Mbaye le griot de vip tabarakallah machallah man and ak yeen nak ak boss tv deug la machallah tabarakallah bis bi nak ñor boss ñor aduna bi yépp ñor sénégalais yépp deug la ko gis tay tabarakallah machallah li ne ci bopam rek moy bisu Aladji Alsan Mbaye le 12 ndax lu ko waral dafa fekk lo xamné réron na mu fagnal ko muy lan tabarakallah machallah palat amna xalé yo xamné ñi nga xamanteni judd nañ côté 2000 mën nañu mëna xam luy panal dégg ñu luy panal temps en temps nga daan dégg panal lepp wax ba bolé ko ci Alsan dem jëli panal fa mu nekkon ñu indi ko Dakar ba paré fassiyé ko fi dékkal mu resté deug la lu waral panal bi nak tabarakallah
tabarakallah machallah muy anniversaire annuel bi muy def ak mu jot tay mu ne tabarakallah digenté ke digenté ndar digenté tabarakallah machallah Dakar ak Goré tabarikallah machallah ko gis xamné fa la signara yi gude waye nak tabarikallah machallah li nga xamantene moy panal fofu la dëkk moy ndiko Dakar nak fan lañ dem ci sét tabarikallah machallah le 12 ñu ngi wo nak Sénégal yi gep di wo wa Dakar boss lañu jakkar lool boss TV machallah tabarikallah nit ku bax ki doon mbokk alsan di xaritam di leppam boss ya nit ku bax boss mbay boba tay togo taxawo jonkono bis bi rek la ñoo da nak yag nga ko alhaji alsan amé bes rek taxaw nga deug la kon nak tabarakallah machallah estaf waaw waaw ma jël nuyo bi tek ko ci loxol gancri tiam deug la mu wacc ci aram tiam ndag lu tabarakallah buguma lim bo limé djum estaf bi yep yep waaw tabarakallah machallah gour ak jigen ma jël li ci dess tek ko ci loxol ala khassa yi deug la tabarakallah mu sédélé ko deug la ñu wax len le 12 le 12 war ta yom tabarakallah man nak tay di waaw la bëgg fassiyene nak dem fanane ci sét deug la tay la lan boss tay ñi ngi ci tay la 4 man nak le 4 octobre bi tay waw jël na sama room nek ak sama valise waw parce que ma nga djub nak won la ginaa deug na bëgg nga top na ba 6s nañ dem 6s nañ dem 6s ya nga dem 6s nañ dem 6s nañ dem 6s nañ dem 6s 6s nga djëm nañ dem 6s ya nga dem 6s kon du yomb de ya nga wacc kon 6s du yomb kon yow nak le 4 du gëna dama dañ am place dama gëna ñak place waw waw ko sagan do am place ya ngi dem 6s wa wa tellement solidaire 6s ke dem ah kon bok du yom 6s ke dem wa wa tan ci la bay 6s ke dem wa wa 6s way du yom rek la 12 bon wa wa aladi boss bay wa ah ma sha Allah li ñepp di wacc rew mi kenn la watu rew mepp diko baye xel nga xam na tay Alhaji Alsan Mbaye dogo lambe bi tabarakallah malik mo jëw degeen jaar nga xam na ko sax rek la bëgg ma sha Allah rek dekkal lan ah panat wa ndar content wa Dakar content lebu sant dey jiraaf yi content xagaay yi content tabarakallah ah di wajir la 12 wa bo grande dame tabarakallah amerique nga wacc paré nga wacc pañu nga wacc ci sen wa tabarakal ak yoy tabarakal deug nañ be bu yag reser la deug la Alhaji Alsan Mbaye mi xewle malik mo jor degen jaar tabarakal na garam bu bi gen babo tageli gen garam bu bi gen tabarakal ko piti gen di xewle da ju bëgg reew deug la xewle da am ak jamm reew di xewle ha kum andal nak bayil la xel deug la di xewle tabarakal ko le de mbaxam motax yoy mepp ñu ko xamuto sax dana Alhaji Alsan Mbaye sooté dama ñew ndax baax deug la di ko ñaanal lo bis dal ha ma sha Allah dal lo bi sa tabarakallah waaw estaf bi kala Alhaji Alsan Mbaye waaw ma sha Allah ñepp ñu wacc waaw kep ko xamne ni ko bax la ñu ko volé nga ci réew mi rek ma sha Allah ku na yaangi wot dal bis Alhaji Alsan Mbaye bi kañ la jëwul kentu bi kenn la wotul waay rek Alhaji Boss Mbaye mu bax ni xamne tabarakallah ci digënté ak Alsan ah tabarakallah commencement la ba légui nga and ak mom la wittuliko bayiwoko mu wet nga bax bëgg Alsan ku bëgg Alsan ku rek Boss Mbaye am nga foko tek di ñaan nak bis bi nga xamne doos mom la ñuy wacc communicateur lolé mi ci réew Alhaji Mansour Mbaye tabarakallah machallah ma ciag faat bu gone ñaanako ci bis bi deug la Youssou Mbaye ñaanako ci réew mi tabarakallah yi nga xamne ñom tay tabarakallah tay ba Serigne Diagne Serigne Dakar bu dess waatu defalat togaay deug la Alhaji Madou bu dess waatu tay defalat togaam Alhaji Kane Sam bu dess waatu tay defalat togaam ak tabarakallah ndana ne mag yi xamne tay barki demb tabarakallah ak ba tay tabarakallah ñoy Sénégal ñuy ñu Alsan Dal tabarakallah nak dekkal ci sax ñepp ñu koy waajal yalla ci yalla ñu jërëjëf borom ah jërëjëf Alhaji Boss Diaye am mbékté ak contentement ku dégg sama kaddu Sénégal xam nañu ma ah dafa am ko xewlé muy ki nga xamné tabarakallah ma sha Allah réew mi ragn na ma xam nañu moy kan fonk nañ ko nawlo nañ muy kan Alhaji Alsan Mbaye amul yalla ma jigéen jaay mo xewlé fu mu woté ah success le 12 ak jam nuy wo suñu xarit suñu andi jam yi di len wax ne suñu xarit mo xewle deug rek waye ci xewle tabar fakkal la rew mi ragn nañu xam nañu mom moy kan ñu ñaan ci yalla nak mu dugg ci bis bi ci bismillahir rahmanir rahim ak li ci alhamdulillahi rabbil alamin wona rew mi yeb rewona senegal gep Alhaji Alsan Mbaye dal tabar fakkal la ma sha Allah suñu alsan mo xewle
nous avons eu le 12 et le 16. Parce que nous avons eu le 4, nous avons eu le 1er million de réunions. Si nous avons eu le bon, nous avons eu le bon réunion. Ah, je suis venu. Wa kennal serigne touba cheikh ma samba sar kennal borom touba deugna ak njabotou kennal serigne touba gi yeb di sakku ci ñom ñu ñaanal aladi alsan man nak baangi ñaan ma kuma am rek jël nañu suñu course fasiyene ñaan bis bi suñu borom def ci ndam di wo itam ah suñu xarit suñu soppé mamadou ali saw koku ne xamne tubarakallah ma sha Allah ndayam ak bayam ay torodo lañu mamadou ali saw borom mairie waye borom wakam ma ngi lay wo ak soxnam may muna ci am ci bisou aladi alsan may bi success le 12 ak jam jere di wor yow mepp jere ken jere ah barkal aladi boss lu xew rew mepp wat lu xew li nga xam rew mi ken la watul nga xam na nak am bisam mo ci gënd aladi alsan bay dogo di waj anniversaire bo xamne nak ah ma sha Allah amedi gam koy wat France am koy wacc tubarak espagne am koy wacc espora bepp diko wacc senegal gep diko wacc lebuy nak ne ñomit kenn du dem balen ndax alsan dafa dekkol ci sam muy panat ndarit contane tubarakallah ma sha Allah nga xamna dal aladji mo sum bay ne barki dem tubarakallah aladji alsan dekkal nga ci sat def nga lela wa defrato sa togay neena ko dal aladji alsan le 12 remen koy wacc na jigen ni tubarakallah gene garambu bi defa tagay tak tiaki bon sol garambu bi tubarakallah defa kopati xamna ci sat na ni wote ki wote nak ah aladji assalamu alaykum bo jott degen jati fere lamb demel teñ bi dogo malikum bo jott degen jati ki wote ah jikom mbaxam yek nit ñi fonku nit ñi geer ñi di waat geewle di waat ki wote dal dal ma sha Allah dal bala 12 inshallah deje bala 12